سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bu ngeen ñu gisee fii ñu taxaw muy Touba Xelkom ci gàmm gi nga xamante ni moom lañ fi amal ci ndigalul sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu waaye bàyyi ko ci moom jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké radiyallahu anhu ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye itam tàbbi ci loxoy Serigne Bassirou Mbacké mi nga xamante ne mooy xalifab Serigne Saliou Mbacké waaye Serigne Khadim Mbacké mi nga xamante ne mooy xalifab Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñëw yeesalaat ndigal loolu tagaat ko ci loxol jëwriñ Serigne Khadim Seck mi nga xamante ne moo jiite Nuuru Daarayni Touba Xelkom ci ndigal li nga xamante ne moom la ñu Serigne Saliou Mbacké joxoon ci gàmm gi nga xamante ne moom la ñuy taxaw fii ci Touba Xelkom ànd koog mboolem Nuuru Daarayni Touba Xelkom gàmm gi nag ñoo ngi fii ci Touba Xelkom fas yéene ko ànd ak yéen ànd koog Xelkom Média ak personnel bi nga xamante ne moom la ñu àndal yëpp ànd koog jibi directeur ak Baye Sall Mbaye ak Serigne Amadou Fall ak Serigne Assane Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ŋànk liggéey bi ñu leen di xamal ne mboolem lu tukkee ci gàmm gi moo xam bëccëgu gàmm gi ba ci guddi gi lépp mboolem lu ci tukkee danañ leen ko digtal tàmbalee ko ci alxuraanul karim ndax dama naan guddi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp luñ ci def alxuraan moo ci jiitu waaye xasida moo ci toftalu ak barsen bi nga xamante ne moom lañ fas yéenee jàng ci guddi gi ànd ko kuréelu xasida yi waaye ànd koog ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mboolem berne yi nga xamante ni moo aju ci bis bi ndax dégg ngeen ci Sëñ Tuubaa muy wax ci xasida gés bu naan bi sukarin aw la xami nga xamante ne mboolem loo nga xamante nii lu ñuy xéwloo la lu ñuy naan lépp suñ borom dogal na ñu toppatoo ko ba nga xamante ni képp koo xam yàlla dogal na nga tàbbi ci barab bi lépp loo nga xamante nii maanaam tàbbi na fi ci jotaay bi rek fas yéene neen ko ànd ak yéen kon nag noo ngi leen koy dégtal ci fii nga xamante ni mooy Touba Xelkom waaye itam ci ndigalul sunu sang ba Serigne Cheikhouna Mbacké muy Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye ànd koog jëwriñ Serigne Cheikh Gueye mi nga xamante ni mooy jëwriñu Touba Xelkom nga xamante ni moom moo ñu yoroon fii ak mboolem jëwriñ yi fi nekkoon tàmbalee ko ci Serigne Mbacké ñang yàlla na ko yàlla yërëm waaye di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Xelkom mii jëwriñ ji di ñaanal mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci daara ji ak Serigne Allé Cissé ak mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngànk liggéey bi ci gàttal daal ñu ngi leen di xamal ni mboolem lu tukkee ci gàmm gi képp koo nga xamante ni yaa ngi topp Xelkom Média incha allahu rabbi mboolem lu ci tukkee dinañ la ko digtal mu tàmbalee ci alxuraan xasida bernde nanu ko Serigne Saliou jàngaloon ñoo ngi leen koy digtal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. bi ngeen ñu gisee jotaay bii nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Touba Xelkom képp ku ñu gis nga xam ni gàmm gi nga xamante ni moom la ñu baaxoo amal fii ci Touba Xelkom feggoog jëwrin Serigne Khadim Seck mi nga xamante ni mooy jëwrinu liggéey bii nga xamante ni mooy Nuuru Daarayni Touba Xelkom tey nag ñu dellu si fii ci jotaay bi di gàmm gi nga xamante ni moom la ñu amal fii am ay kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a seq ak jëwrin mi nga xamante ni mooy jëwrinu liggéey bi suñu Xaadim suñu première question day ñëw ci gàmm gi nga xamante ni moom la ñu amal ana nan nga ko waaje ak waa Nuuru Daarayni Touba Xelkom. waaw aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou di santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waral guddi gi tey di ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Saliou sunu borom gën noo yokk ay darajaam ak maqaamam taas ñu ci barkeem Sëñ Tuubaa waaye di ko ñaanal it doomam ju baax ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunu borom moom it gën a yokk ay leeram taas ñu ci barkeem di ko ñaanal Serigne Moustapha di ko ñaanal mboolem mbokkum dong bu jiitu ji sunu borom woyofal suuf ci seen kaw te xaaral leen àjjana te yóbbu leen àjjana yi firdawsi waaye di ko ñaanal mboolem wayu dawlu bu góor ak bu jigéen di santaat yàlla bu baax ci tawfeex ji nga sunu borom tawfeexale
nu fekke daaw ci gàmmu gi fekkewaat ko ren di ñaan ñu teewee ko at yu bari ci barkeb Serigne Touba. Gàmmu gi nag wàccaay yi Sëñ Assane ginnaaw bu ñu siyaaree Touba Xelcom TV ak Xelcom Média ak Xelcom xibaar loolu lépp nag day mel ni ci ronu Touba Xelcom la ñu jugee ronu Touba Xelcom TV lañ jugee Touba Xelcom TV moo jur Xelcom Média kon ñu ngi leen di siyaare ñoom ñi nga xam ne ñoo yor jumtukaay yi directeur gi Serigne Jibi Salihu Serigne Amadou topp ca ak ñi ko feggal ñëpp rek ci liggéey bi Sëñ Assane mii nga xam ne moo yor kàddu gi ak gaa yu baax yi yor caméra yi ñoom Sëñ Saliou ak kilifa yëpp rek bàyyiwuñ kenn. gàmm gi nag wàccaay wi moom wàccaay wu ñu miin la boo xam ne mën na ni wàccaay la woo xam ne saa su ñëwee rek suñu borom dañ ciy taw féexale mooy ni ñu ko Sëñ Saliou digle woon rek ku xam Sëñ Saliou xam ko ci gàmm moom daanaa wax ni sàllaa ku ma xam ma ci gàmm xam ni sama daara yi ñu koy dundal lañ ndigal loolu yi nag la ñuy sàkku ci moom ba tax na moom la ñuy xencu saa su ne lépp loo xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la rek ñu fas yéene cee góorgóorlu suñu kim kàttan loolu moo waral fenn fu ne régions yi Sénégal yi kenn desut jóori ni nuuru daari nii ñëpp ñëw ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew loolu moom ñu mën koo seede bu dee jóori ni waaj nañ wàccaay yan daa wàccaay yu ko gën a kawe sax la ñu wàcc ren ak soppe yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom liggéey bi xam naa Sëñ Assane bu fekkee dem nañ ba ci biir dinañ gën a xóotal liggéey bi waaye daal wàccaay yi moom fexe nañ ba lépp doy la ko tàmbali nag ba weer wi teroo lañ ko gàttandoog alxuraan ak ay xasida def ko addiyee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jaarale ko suñu jàmbaar ji Serigne Saliou mu joxal na ko Yonent bi ñu addiyee la ko la ca topp it mooy xasida yi salaatu ala nabi it noonu tey jii nag ñu war a wéyal guddi gi ci xasida yi ci barsan bi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo ba fas yéene ba ñu fanaane ko bës set bernde it bu ñu xëyee rek lay door ba jant bay fenk rek incha allah bernde yi moom dara du ci teggee ko Sëñ Assane daal foofu kon ñu yemale fi kàddu incha allah. jërëjëf Sëñ Xaadim mu mel ni noo ñu ko déggee rek ci ni mu ko leerale ci waajtaayu gàmm gi nga xamante ni mboolem jëriñ nooru daara Touba Xelcom yëpp àndoon nañ ko ak moom mi nga xamante ni mooy jëriñ liggéey bi ci ndigalul Serigne Saliou ci nekkam ba yàlla dogal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñibbi àjjana nekk fi ba ni mu ñibbee àjjana waaye bàyyi fi doomam ji di Serigne Khadim Mbacké muy Serigne Cheikhouna wax dëgg yàlla muy jàmbaar lool. beneen question bi ci des nag Serigne Khadim day dellu ñëw ci sunu sang ba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou nga xamante ni bi ko fi Serigne Saliou bàyyee ko liggéey bi li sëñ Mountakha Mbacké mu baax mi daan wax naan bu mu laal suuf sëñ Cheikh fexe na ba liggéey bi laalu suuf mu yëkkati ko fu kawe ba yàlla dogal tey jii ñu toll fii ci liggéey bi kon nag gàmmu ren sëriñ bi manqué ñu lool waaye nag mën naa ni manqué wuñu ndax lu jiitoon li naan doomi jaan la fexe na ba njabootam gii ku ci nekk mu teg la ci yoon wa ko Serigne Saliou tegoon ba tax Serigne Khadim mi nga xamante ni mooy xalifaam nga xamante ni moom la fi bàyyee liggéey bi ak njaboot gi mu yeesalaat liggéey bi joxaat leen ndigal ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu daara ji waaye rawatina gàmm gii ñu lay laaj sunu sang boo bii muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou lenn ci ay jëfam waaye lenn ci ak njàmbaaram waaye lenn ci liggéeyam bi fi Serigne Saliou bàyyi ana fan la ko Serigne Cheikh yóbbu tey jii. waaw Sëñ Assane ndeysaan laaj nga kàddu yu am solo laaj nga it maanaam lu mat a laaj te lu àdduna sépp war a xam waaye dañuy ñaanalaale rek sunu jàmbaar ji Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou ñaan yan bi woyof tooy moo ko ay rakkam ak mboolem dongab tarbiya Serigne Saliou yi ñëpp rek biir réew mi ak bitim réew bàyyiwuñ kenn di ko ñaanal sunu waajur yu jigéen yi ak yu góor yi donga yi nga xam ne seen i waajur génn nañu àdduna sunu borom woyofal suuf seen kaw te xaaral àjjana. Sëñ Assane Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké kooku jàmbaari lislaam la woon jàmbaar la joo xam ni yaakaar naa àdduna sëpp seede nañ ko boo ñëwee ci jumaa yi moo ci man soo ñëwee ci tool yi moo ci man soo ñëwee ci lu jëm ci social mooy dimbalante moo ci man amut looy teg ci kaw suuf ci muy lu baax sëñ Cheikh ruuru fa ab goppam ba am ca ngërëmal yàlla. Sëñ Cheikh dañ koo fekk Lagan di ko siyaare ji
mu nañu sëñ Abdoulaye mas naa siyaare ci sëñ Abdoulaye ni ko sëñ Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko yoon wi nga jël de boo ko wàccut mbooloo muy liggéey suñu tuwaat nañ la dab baa nga dab leen mu mel ni bi ñu kiyee bi yàlla dogalee mu wax ñu loolu biñ ñëwee ñun wax ko loolu danoo wax ni kon mbooloo muy liggéey suñu tuwaat dab na ma kon loolu day firndeel ne sëriñ bi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi ngi ci li mu waroon ne kon daal sëñ Assane sëñ Cheikh moom lu mat a tënk la mooy wàcc na li ko waroon ci lislaam def na ko li ko waroon ci yoonu murit def na ko li ko waroon ci ak mbokk def na ko li ko waroon ci ak taalibi def na ko li ko waroon ci ak wëllëre def na ko ñun kay ñooy xool ba xam suñu diggante ak moom ba xam dinañ ko mën a matale waaye nag di siyaare xalifaam bii nag tey xam naa ni xëy na ci la ñuy ñëw xalifaam biit wax dëgg yàlla ñu koy siyaare te di ko ñaanal yan bi woyof sëñ Assane waaye daal foofu daal ci sëñ Cheikh moom baayam it gërëm na ko waaw sëriñ Saalihu gërëm na sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ay rakkam it gërëm nañ ko ndax yaakaar naa ni ku déglu bi mu fi jógee sëriñ Basiiru Mbacke lam sëñ Basiiru la mu seede ca moom rek doyoon na sëkk koo xam ne ci rub doomi suñ Tuubaa nga mooy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke loolu moom luñ mat a seedal di ñaan rek suñu borom fayal na ko te yokk ay darajaam ak maqaamam ci barkeb sëriñ Saalihu njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo ci barkeb sëriñ Saalihu liggéey bi it nag it ñim ko bàyyee muy sëriñ Xaadim ak njaboot gi topp ci ginnaaw ñëpp suñu borom defal leen ci ndam lu kawe njort ànd koog donga yëpp nag sëñ Assane. jërëjëf ba tey sëñ Xaadim duñ la bàyyeegun mu mel ni sunu beneen question bi day ñëwaat ci liggéey bi nga xamante ni moom la fi sëriñ Cheikh Mbacke bàyyee ko njaboot gi waaye bàyyee ko taalibe yi waa daayira Nooru Daara ni Touba Xelkom ci ndigalul Serigne Saliou la ñu amee woon turu daara ji lépp ci sab taxawaay ñoom ana ban taxawaay lan ci am ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu Serigne Cheikh Mbacke bàyyee. waaw xam nga waa Nooru Daara ni moom yàlla daa dogal ni 2003 lañ sos daara ji soo ko xoolee 2003 ak léegi day nekk ñaar fukki at ak yu teg benn wala ñaar su ma juumul kon day mel ni loolu moom liggéey bu yàgg la boo xam ni ci nekkuk Serigne Saliou la woon loolu it Serigne bi moo ñu ko moo sampoon liggéey bi ndax biñ koy sos ne ci daara ji yàlla dogaloon na ay ndaw lañ Serigne bi ñëwul fi boppam it ñu sàbbal ko wax ko mu ñaanal ñu ci daal ñuy jox tur tuddee ñu Nooru Daara ni daal ci bind boppam sax nag ci bopp bind boppam ci kaw bind boppam ci suuf bind boppam ci digg bi daal ñu yàlla ñu Sëñ Tuubaa njëkk mujj ci loolu mooy Nooru Daara ni loolu nag moo yaatu ba àdduna sépp tey bu ma doon tudd jóori ni rek dama naan la tey ji ginnaaw Sëñ Xaadim mi nga wax sax laay jiitale liggéey bi ndax bi lii amee bi ñu màggalee ba noppi dama faa dem doon waxtaan ak moom ci gàmm gi taxawaay yi nga xam ne waa daara ji doon nañ ko taxawe mu ne ma yéen de seenu liggéey dama ko yàgg a ràññee xam ko muy waa Nooru Daara Touba Xelkom ndax daaru Sakkoor ja yaakaar naa ni ci la ñu bari ràññee ci liggéey bi ak yu jiitu yooyu mu ne ma yéen de gàmm gi ma ko doon laaj ndigal ci gàmm gi ni nga xam ne Nooru Daara ni baaxoo na ko def rek lépp lu muy def rek jiital ci ndigal ndax ndigal mooy lépp ma ko waxee mu ne ma yéen de boo leen demal gàmmoo ji rek am ngeen ci ndigal su leen sëñ ceegee mu jox leen ci ndigal rek am ngeen ci ndigal kon soo ñëwaatee fii rek di ma ko laaj rek xëy na yoonu muy tabaaxoo nii ngeen di rafetal rek waaye li ngeen war a def rek ngeen def daane ma dinaa ko ànd ak yéen yëkkati ay caraanga yu bari nag jox ñu waaw démb ci heure bii tàkkusaan gii maa nga fa mu tàngal loolu café daal di yëkkati ay addiya ni ma lii defal leen ma ko ci gàmmo gi kon day mel ni moom wax dëgg yàlla fi baayam nekkoon dégg na ko ba fës na fa yéene teg tànkam di ñaan nag yan bi woyof ba yéeneem suñu borom mën koo matale ci barkeb Serigne Touba waaw bu dee Nooru Daara ne comme ni nga ko waxee rek Serigne Assane daanaka càlloo la joo xam ni moo yaatu ba ak ci fii rek ndax Nooru Daara ni benn daara la woon bi ñu ne ci daara ji léegi dem na ba doon ay daara tey man nga ni boo xoolee biir Touba gii jëriñ Serigne Xaadim Caam moo fa nekk ak waa Touba ñëpp olom nga ni jëriñ Serigne Alhaji Bey ak waa olom ga ñëpp Mbàkke nga ni jëriñ Serigne Alsaan Gueye ak Serigne Abdoulaye Ndiaye may kilifa ga Jolof nga ni Serigne Maam Serigne Cissé ak waa Jolof ñëpp Njaareem nga ni ñoom Serigne Bassirou Ngom Serigne Cheikh Dieng nag waa Njaareem ñëpp Xombal nga ni Serigne Pape Diop ak waa Xombal ñëpp Thiès nga ni jëriñ Serigne Fallou Gueye waa Thiès ñëpp
Mbuur nga ni suñu Xalin Badara ak waa Mbuur gépp. Pikine nga ni jëriñ suñu Modou Xulle ak waa Pikine gépp. Texaco nga ni jëriñ suñu Mohamed Ndiaye waa Texaco ñëpp. Yëmbal nga ni waa jëriñ suñu Adama Seck ak waa Yëmbal ñëpp. Géejawaay nga ni jëriñ suñu Jili Gueye ak waa Géejawaay gépp. Géejawaay encore it jëriñ Serigne Saliou Faye wax naa Nimsaat ak waa wax naa Nimsaat ñëpp. Parcelle nga ni jëriñ suñu Amdi Sall teg ci suñu Mbàkke Fall ak waa Parcelle gépp. Bitim réew nga ni jëriñ Serigne Khadim Kanji ak waa États-Unis gépp. France nga ni jëriñ soxna Maam Boussa Ñang ak waa France gépp. ba ci jëriñu soppe yi sax jëriñ sëñ Malick Diouf mi nga xam ne it mooy coordonné soppe yi ba lépp loo xam ne lu yombal liggéeyu soppe yi la ànd kook ñun jëriñ sëñ Malick Diouf mi toog moo jiite liggéey boobu. muy liggéey bu yaatu boo xam ne daara ji wax dëgg yàlla ñu ngi koy taxawee di sant yàlla nag bu baax ndax li ñu sëñ Saali waxoon xam naa ne liñ gisagul moo ëpp foofu liñ gis te leer nañ dañ ci teg suñu bët. di fàttalikuwaat nag sunu mbokki dongo yi nga xam ne léeg-léeg ñu am jafe-jafe ndax àdduna moom lépp ay jafe-jafe la di ñaan sunu borom teggi jafe-jafe yi muy jafe-jafe wérédik yaram wala jafe-jafe xat-xat ak bu mu ci mën a doon rek yàlla na ko yàlla teggi ndax bis bi bisum ñaan la. waaye li may dénk rek sama mbokki dongo yëpp mooy ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bii nga xam ne Serigne Saliou bàyyee nañu ko. góorgóorlu nag buñ koy wax mooy jiital ci ak jaamu yàlla gu sell. jaamu yàlla nag buñ koy wax bañ a bàyyi dara loo xam ni lu sunu borom santaane la. góorgóorlu ci lu baax ci kem luñ ca man te bañ koo tënk fenn. góorgóorlu ci sunuy waajur bu baax fas yéene sàkk ñoom ngërëm waaye nangoo liggéey nangoo dunde sunu ñaq lu ñu am nañu doy lu ñu ñàkk nañ ko muñ te jëm yàlla te xam ne lu ñu Sëriñ Saaliw fàggul mu ëpp loolu foofu. liggéey yi ci sunu kanam nag tañ dënmal ko te lépp doon ay ndigal te yaakaar naa ni jëriñ Sëriñ Malick mii moo bokk na ci ñi jiite soppe yi muy jëriñu soppe yi ci def taxawaayu yaatu yaakaar naa ni tey jii boo ko fëggoon daan la jekk naa bu yàgg moo ak ñoom àndal ñëpp. kon loolu day firndeel rek liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am tey jii waa Xelkom luñ daa bay rek bay nañ lu ëpp loolu. kon na ñëpp waaj te kenn bañ a dagg daay te kenn bañ a jàpp ni sëñ bi jógee na fi rek Xelkom maanaam day daal di gent wala nangam loolu moom koy xalaat rek xëy yaay xalaat sa xalaat rek waaye daal nañ jàpp ni lu baax li baax ba léegi mi ngi baax te liggéey Sëriñ Tuubaa mu amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am. kon ñi ngi woo jullit yëpp képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ni daanaka li ci nekk sunu kanam ñu tee ñu àgg ca bëreetut daanaka léegi ñu àgg ca. kon ñu ngi koy fàttali jullit yëpp di ko fàttali taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp di ko fàttali nag rawatina ñi nga xam dañ leen tudd Serigne Saliou bàyyi ñu kenn ñi ne ci réew mi ak bitim réew waaye di ci jiital nag dongay tarbiya yi nga xam ne ñoom ñooy borom liggéey bi ndax dongo yi ñoo moom liggéey bi tey jii bu soppe yi demee ba am yéene di ànd ak ñun liggéey bi ginnaaw yàlla yent bi woote ga Serigne Saliou woote woon muy wooteem gu rëy ko jox leen ma ndaw ñi ma def da Serigne Touba daal ci mag ñi doon tey ma ko barkeeloo ko ndaw ñooñu nag moo tax tey jii liggéey bi agsi fi mu agsi kon ñi ngi woo ñëpp di tàllal ñëpp loxo di ñaan daal liggéey bi ñu dëlmal suñu borom defal ñu ci ndam te gàmm ak giit di ñaan jéego yëpp yàlla na ko yàlla def aw yiw ci barkeb Serigne Saliou ñëpp ñëw ci jàmm nit ñëwee ci jàmm daal ñëpp delluwaat ci jàmm te bépp jéego boo xam ni nit jéego na ko fi yàlla na ko yàlla def ak wér yàlla na ko yàlla def fan wu gudd lool yàlla na ko yàlla def ak mucc yàlla na ko yàlla def ay xéewal def ñu ci multimilliardaires yi Serigne Saliou ba bu déwénee kenn ci ñun waxuma la gàmm ak Xelkom gi képp waaye gàmm ak feneen fu nit di gàmmoo rek kenn ci ñun wërsëg a mën a matee bam lam fa war a def lépp ñu def ko fa di jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni bukara